sab sang yow bu ko muñ saa doonte muñ na la sax muñ lu sab sanga bon day wàññi sas ndoole nag dootuma ci diisoo yow waxal naa la sam xel muy sa ndigal ba sam xel sant rek loolu mën nga ko jàpp loolu la ci jiitu woon suñ moom ñu soit def ko mooy kaa loolu la suñ Tuubaa wax taxabatu bu wax kon néegu yàlla la boo xam ne bokkoon ak santaane yi ginnaaw loolu itam santoon na ko mu fexe ba dajaleel ko njaboot boppam ginnaaw loolu it fexoon na ko waa barsàq ji kenn mën a am accès ci ñoom di fa dem ndax ginnaaw bi suñ Tuubaa bàyyi ginnaaw kenn wutu ko comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wa salaam defee woon ci Isra ginnaaw loolu itam fexewoon na ko magitaal bi yi amoon ak sëñ Tuubaa ñu rassemblé waat àndaat liggéeyal sëñ Tuubaa ci ginnaaw sëñ Mourou Moussa loolu ay taxawaay la yoo xam ne sëñ Mourou doo ko doon def ngir bëgg loolu lépp mën a sotti ba noppi ba taxawee nag ñu doog a julli ji fàttali ci sëriñ bi waaye lu jiitu loolu nag 36 boobu daana woote ñaar fukki fan yi moom daana ko woote daana woote bu ñu korité ba ci suba si daana woote bu ñu tamxarité ba ci suba si mooy li ñuy woote ci baaru dara ko kon yooyu yëpp ay tegtal la woon ay taxawaay la woon yoo xam ne am na gis ba muy joxe ca kanam ngir ñu mën caa matal sëñ bi Amadou Mbacke day def ànd la taxaw ci taxawaay yi dañ koo xam ne ak képp xam ne ñoom ñoo ci taxaw ba ñu mën a dox ba mu fa jógee la ca def sëñ Mouhamed Mbacke ñëw sàmm loolu sàmm bi mooy fexe ba gën a yaatu fexe bañ gën koo xam kenn fexe bañ jox gëdd ñi nga xam ne ñoo fiy nekk ci jamono bu nekk bi loolu demee ba jeexit Cheikh Mamadou Moustapha ñii fi nekk fexe sëñ Moussa Mbacke Mouhamed muy suñu yaakaar suñu wasi suñu lépp ñëw gën a yaatal taxawaay ndax loo koy doon wax fan yee ci ginnaaw ne 1960 nangam wala 1950 nangam yoo xam ne sëñ Cheikh Gaïndé Fatma taxaw na ci digganteem ak Senghor ci am lante yu ñu am lante woon ngir loolu bañ a mën a taxaw waaye mu jël ci ay risques yu mag taxaw ba loolu am ba loolu jàllee itam mooy lii fi ñëwaat ndax dañoo wax ne ci année bii 2020 bii ñu nekk dafa répété waat ci yeneen année ca ginnaaw mooy mbas mi fi ñëw président Macky Sall wala président bi fi nekk maa ngi jum ci tudd sax président bi fi nekk moom it fexe ba ne activité religieuse yi dafa bëgg ñu arrêté ko ndaxte tawat ji nga xam ne dafa nekk ci réew mi ganase ci àdduna ay rassemblement lay bañ te faaw ñu am ay mesures de barrière yoo xam ne moom la ñuy teg rassemblement yooyu muy bañ nag lim ci gënoon a jubilé dafa bokkoon ci activité religieuse yi nañ ko arrêté bi ñu arrêté activité religieuse yi nag dafa bokkoon ci joxoñ yooyu muy màggal yu mel nii kon loolu bu ñu demee ba sëñ Moustapha xeex ci xeex bu mag ba neen luy tax màggal googu deltu ginnaaw du jógee ci man kon grâce à Cheikh Moustapha moom sëñ Mbacke Mouhamed kon la yooyu naan nawet bu nekk day nuru maam ji waaye moom itam maamam la doon muy sëñ Cheikh Gaïndé Fatma sëñ Modou Fall ñu ngi lay sant bu baax am na solo lool sëriñ Cheikh macha allah fi nga du tàmbalee taarix bi wax dëgg yàlla gudd na am na solo lool ndax lépp itam day jeexital ci yoonu murid di répété ci li fi mag ñi bàyyi waaye bu ko defee dañuy jàll ci sëñ Khadim moom duñ ko laaj dara dañ koy bàyyi rek mu daal di dugal ci bis bi rek sëñ Khadim loolu ñu indi ci li nga xam ne mooy bis bi mooy salabul ixtiyaar ak tarkul ixtiyaar maanaam bañ a tànnal sa bopp dara waaye tam bañ a gaaral dara bañ a gaaral dara ñun doogay nag moom kenn bu nga xam ne ni ci loolu moom ñu ci lañu nàmp dara moo koy kon nag bii moom ñu wax ne ne waaw ñu maanaam maam ñu jaroon na jaroon tey noonu ko suñu Cheikh waxee suñu Cheikh Amadou Mbacke yi nga xamante ne nii maanaam am na ba mag suñu Cheikh la ñuy wax xam ne siiw na lool ci maanaam taxaw ci màggal bii màggal bi da koo jaraloon lu nekk nga xam ne dem na ba président bi réew mi woo ko ne ko daal maanaam màggal bi mën a am mu ne ko maximum sotti bii bu wax ne maximum sotti bi donc bu fekkoon ne bii ñoo fi nekk maanaam dana màggal nag ndax ne maanaam moom foo ko màggal bi eggoon mag ñi nga xamante ne bi tam ñoom ñoo daan ñooy mag daan màggal si daan taxawal màggal bi la maanaam dalee na ñaanal seen maanaam am na jamono yoo xamante ni woo dem nañ ba woo sax ay maanaam ay ndaw yu maanaam taxawal leen ko ay mbàkk wax nañu waaye ak yoo xam ne yaakaar naa loolu jamono ji nag loolu kenn mu taxaw maanaam loo xam ne day ñëw di ñëwaat dañuy daanaka miin nañ ko xam bu baax a baax ñii ko tàmbalee ci bisimilah
te daye ci ngërëmu Sëñ Tuubaa ndax loolu lañ ciy wut waaw ndax bis bi mooy bis bi nga xam ne moo gënoon Sëñ Tuubaa ci ay bisam maanaam Sëñ Tuubaa dafa ñaan suñu borom ne ko na nga def maanaam bis may dayee yow mu doon bis bi ma koy faral kenn ku ne xam ne jëlaale yaakaar naa ne jamono nekk ci tool nekk ci tool yaakaar naa bis booba mooy gën ci moom fuuf mooy dàq ci moom fuuf kaalay nag ñun yaa ngi doon jaare waay na ngeen def te it loolu leer na ci ay wax ay kilifa yoo xam ne dem nañ sax bay wax bis yi nga xam ne boo demee ci fekk bis yi ak bis yi nga xamante ne bii xaj na da koy nekk fu mel ne Njaareem wala bis yi nga xam ne da koy nekk fu mel ne Porokhane kon nag loolu moom maanaam ñu koy wax yaakaar naa ne loolu rek la ñu war a xool kon daal wax dëgg yàlla ñu ngi soññ suñu bopp soññ mooy daal bi ni ñu baaxoo taxaw rek sëriñ bi nag moom mbiram dafa doon loo xamante ne ni ñu koy faral di waxee maanaam bëri la buy daw ci barka maanaam li gën rek mooy yow nga teg sa loxo mel ne yaa koy dawal te fekk sax dawaloo ko ndax boo ko bàyyi woon mu daw waaye nag boo tegee sa loxo day mel ne maanaam yaa sëñ lu mu bëgg rek te lu mu bëgg dem sotti sama nopp yaakaar naa dama koy faral di nettal ci néeg boobu yi nga xam ne doon nañ ko liggéeyal fee gataay sëñ Mohamed nga xam ne dafa wax ne dañ ma liggéeyal am néeg boo xamante ne bii dañ koy rinance boobu ñun dongo yi kenn mënu ci rinance kenn benn dongo la mu mën a rinance amuñu jamono yooyu benn dongo donc ko man maanaam lu xam nga loolu jafe-jafe la waaye ci biir dëkk ba amoon na mag ñoo xamante ne ku mel ne Baye Ndiol ñaan beneen gëneen góor gi ci boole loon man na ko loolu xam nga loolu daal di pare comme kon sëñ bi loolu la bëggoon biñu demee ba defar yëf yi ba noppi maanaam jën yi nga xamante ni moom lañu war a taxawale néeg bi mun ñu koo am nga xam ne ngeen dafa jaaxle mun daamul dem sëñ bi ne ko damaa bëggoon dem niveau yi poteer fa tam sampoon ma jël ca maanaam indi ko ngir ñaxale ko néeg waaye xam nga ñeneen ci ak kiyam rek ak matam rek tabaarkalla yàlla may dugg ak wér barke Sëriñ Tuubaa maanaam daal xam naa doon doxantu côté ginnaaw côté nu mu tuddati dëkk ba dànk côté yooyu noonu rek ba fekk daal ñaari wén yoo xam ne maanaam dafa mel ne maanaam moom suñu doon dafa bàyyi woon di loolu nga xam ne nit ñi dañuy góor di ko woon ñaari wén yu taxaw jub kocc nga xam ne ñun ñii keroog bi ñu demee di ko dagg maanaam dañoo waar dañu lii lan moo fi bàyyi fekk loolu dafa am lu doon xaar bëgg suñu loolu te loolu sax am na lu ko jiitu maanaam xat bi nga xam ne moom lañ jor finance moom lañ defal suñu Fall bu xam ne dara maa ngi woon ñëpp ko daa fàgg maanaam bu ñuy sàkkee xam nga dañ doon def bañ joolaa ci kaw def bañ joolaa ci suuf léegi dafa am looy soxla ci xat booba maanaam ñu di ko wëri fii ba bàyyi njëriñ daan dem fii ba maanaam yoonu Tamba laan dem di ko wuti te bu ñëwee xool day indi maanaam oto ak oto ba mu fees daanaka ñett say lañ soxla lépp dañ koy mel nekk na yoo xam bi ñu ko war a taxee bi ñu ko war a defee ñu ngi taay dañoo liggéey daal ba am koo xam ne nekk rek war na nga moom ma nga caa xat bañ soxla ñun xat bañ soxla ma nga ci biir taay nga xam ne xat boobu lañ mujj am maanaam def tam daal lépp daal noonu la dem sëñ bi noonu léppam noonu la lim loo xam ne moo ko def maanaam boo xamul ne ilal jinaane ayidu maanaam liggéeyal naa suñu bopp ba pare léegi li ma fayee mooy sama bis bu nekk rek feet loolu rek la def kon nag yàlla nañu yàlla tàmbal ci loolu waaw ñu ngi sant ba xam naa ñu tàmbalee loolu rek sëñ Mourou Fall xam naa ba beneen xam naa kon ñu def sëñ Issa incha allah bu ko defee moom tam maanaam mu tekki li mu ci teg incha allah waaw baax na kon sëñ Karim ba tey bàyyeegul la yaa tax a jóg ba léegi maanaam dafa am luñ bëgg rek maanaam culturel bàggal bi dafa am nuñ ci waxee léegi mu mel ni boo ko dee xool day jafe-jafe daf koo lal bu yàggee ba léegi ndax wax nañ ni Serigne Cheikh jamono yi nga xamante ne ni ñu koy màggal ci biir kër am na ñu ko waxoon nii wala ku ko waxoon ni boo ko fi màggalee maanaam yàlla si tawi xat waaw dégg naa mu tontu woon te kàddoom bu sell la bu boobaa danañ xam ne man donc yërmu fi léegi ñam waaw mel ni kon loolu jafe-jafe la waaw ñaareel boo dee xool sunu sang bu tedd ba Seydina Yuusuf maanaam bokk ne dañ ko defoon
comme ñu jóor nga xam ni kon ak awoon na ci ay jafe-jafe doo ga àgg léegi itam boo dee xool màggal comme contexte bi nga xamante ni moom la defee nii nga xamante ne ay jafe-jafe bu mel ne am na ñoo xamante ni boo ko dee xool am na ay pexe yoo xam ne koo xam ne am na la am say nawle boo ko muñee mu nangu sa cant jox say nawle ngay xoole